den fas ñu gën am ci seen day am mbir dalal ay marsan ñu waxtaan maanaam mbirum discours bi nga xam si président def na ko démb discours à la nation maanaam ci wax na ko fi fa mbiram transport mais aussi wax na ci barrière bi bàyyi na commencé par mu bi maanaam joxe kàddu gi. Salaamaaleykum wa rahmatulah suñu yëpp yi ñu leen di ziare di nuyu membre yëpp nga xam ne ñoo ciy jàpp ba seen liggéey ak bi en fait di ko séenee wax suñu participation rek ci xew-xew yi nga xam ne moo xew muy discours Macky Sall bi comme ay Sénégalais kenn ku ne am na xalaat ci li mu wax muy côté négatif muy positif boo am na rek xalaat boo xam ne moo ko séenee sama xalaat partagé ko nit ñi daal. tey bu fay maanaam mu wàññi benn waxtu ci am solo parce que mu mooy ba 22 heures wala 23 heures ndax am na xel ci loolu sax am ci début ko ak sax. ok concernant couvre-feu bi boo xoolee état li mu dindi daanaka tuuti rek la dindi ci yi mu doon def mais boo xoolee actuellement fi réew mi toll Sénégalais yi ñoo bëgg loolu kon li Sénégalais yi bëgg rek la leen di wax ñoo bëggoon yokk couvre-feu bi na dafa xool ak 22 heures wala 4 heures bay def seen activité lii mais tamit responsabilité état moom du yoon muy bàyyi ñu ñuy dundeeku wala mu xool seen bëgg-bëgg daal koy def am ñi seen bëgg-bëgg dañuy xool mais état mooy xool li logique yi nga xamante ni experts yi ñuy cible ci ñoo am xam-xam ci wàllu feebar bi xool lan moo ñu mën a dimbale daanaka boo xoolee couvre-feu bi ñu defoon am na solo am na mu wàññi lu bëree bëri ak transport bi ñu téye woon tamit lu bëri wàññi kon en tout cas 21 heures ñu koy yóbbu ñu ne ko 22 heures 21 heures aussi am na solo ndax ñu waroon dem naan lañu ci jàkkee wala dem naan lañu yenn activités yi ñu doon mën a def tamit bàyyi nañu mën koo def mais taxul tamit ñu bàyyi nañu ñu am liberté dox 22 heures 23 heures daanaka boobaa dafay wax ne nekk biir dëkk ba léegi kon jàpp naa foofu état jël na matuwaay yi war a jël foofu. mais est-ce que boobu fay maanaam est-ce que maanaam wàññi na feebar bi mel ne soo xoolee feebar bi gën a yokk. si waaw comme mesures yi nga xam ne moom la état jël ndax wàññi na feebar bi en fait wàññi na ko pour man suñu gis-gis ndax bu doon état dafa bàyyi noonu rek feebar bi dugg dëgg feebar tey bàyyi nit ñi continuer def seen activité kon feebar bi dana grave mais feebar boo xoolee ñi mu dal ci Sénégal ñëpp presque ay mille nangam la ñuy wax ñii kel te tey taxul 19 personnes lañ am ñu gaal maanaam du dañ ko xeeb sax mais tane na par rapport ak yeneen réew yi tamit yeneen feebar yi am feebar bi am waaw mu leen laale ñoom nit ñi laale tax na ñëpp du 100% malgré nag ñu ngi masawu nit ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan mais en fait kon jàpp naa ni état bàyyi woon rek couvre-feu bi mu def nii ak bagage yi mu arrêté woon transport bi dem dikk mu arrêté ko loolu am na lu wàññi lu bëri bëri ci feebar bi mais bu ko bàyyi woon ñu continuer def mu leen neex rek kon am nañ ne feebar day gën a continuer rek kon état sax moo jël tamit macha allah. mais est-ce que comme maanaam rassemblement bi ñu bañ moo tax ñu couvre-feu bi mais gis nañ ne jàkkee yi 17 heures lay commencé wala 18 heures dañuy gis sax mbooloo mi ngay gis 18 heures doo gis ci guddi gi maanaam bu bàyyi woon noonu rek mbooloo mën naa am ci guddi gi loolu moom gis couvre-feu bi aussi nag xaw na laal askan bi. ok nit ñi moom daanaka comme ñu war a waa nit ñi mooy toog yeneen biir sax ñoo xam ay Dakar yooyu jàpp toog waxtaan parce que ñi ay morom lañ yëfu Sénégalais la moom loolu lañ di malgré ay nañ leen lii bi ñu ngi def seen jëm kàttan ñenn ñaa ngi ñu rek di def nangam mais teewul bëccëg bi ñi da ngay gis ñu toog jàgg am seen nature lu ñu tàmm la malgré rek yenn ñi seen philosophie feebar moom gëmatuñ ko wala gërëm ko noonu day xaw a am ci ñenn ñi moo tax daanaka mesure yi waroon nañ jël 100% nit ñi ñoo tàmbalee solo ci mesure yi respecté duñ ko 100% mais nag li ñu war moom mooy état bi ñu bàyyi jàgg yeeg yooyu yëpp wàññi ko en fait kenn ku nekk sa téléphone di déggante ñi nga xam ne am na ñoo xam ne confinement maanaam di def confirmation parce que defee comme affaire bi gën naa yokk instant bi am na ñoo xam ne ñu ngi 1000 et quelques te li ñuy def mesure couvre-feu bi mi ngi woon ay 2 ans wala 3 ans parce que confirmation moom mën a ñàkk Sénégal. ok am na des ans ok état Sénégal xool maanaam xam nga feebar bu jot rek ak réew mi na koy def na ngi def Italie na def Dakar na def États-Unis def ko ay France ak yooyu defu ko Sénégal léegi kon mesures yi France de wala États-Unis jël ak suñuy mesures war naa mën a wute man foofu laa ko jàpp état dafa gisoon ni feebar dugg na gis na ni def ay États-Unis ni def ay Chine garaw na mu ngay rey nit ñi mu ne naa gaaw jël mesure yi jël na mu jël ay mesures yu dëgër bi mu jëlee mesure yu dëgër def ba ci kanam gis feebar bi kat ñi ngi rey daanaka
ay mag lañ te population Sénégal ñu ëpp ay jeunes lañ gis na ni maanaam koy xëy na feebar bi ni mu garaaw lool mais yàlla dimbali na Sénégal comme ñëpp na war a mel en fait boo bëggee tëj nit ñi nag toog leen seen kër yi amuñu lu lekk malgré que ñun suñu añu suba tey lañ koy liggéey waaw ñun noonu mooy village ñu ëpp suñu noonu la jëlee kon loolu boo leen tëjee ne leen bu leen gën a yaa ngi day nekk ñoom wala kon bàyyi leen sensé méthode bi wàññi maanaam degré bi comme ni wàññee yenn marché yi nga xam ne doon tëj toujours mu ne benn jour la ñuy tëj par semaine maanaam 6 jours la ñuy tëj par semaine benn jour la ñuy noppal pour maanaam nettoyer marché yooyu yooyu mesure yu baax la xam ne maanaam nit ñi bu ñu tooyee seen kër liggéey bi da leen di problème. loolu tax dina am si ba léegi ñu ngi ne comme moom ci réew mi li nga mel ne maanaam corona daal dafa leen xaw a jaaxal trop en fait ndax la ñuy rey bitim réew mi nag rey ko fii soo xoolee tey ñu am ci dese ñu toll ci 19. ok maanaam ñooñu li ma leen wax rek ñu jàpp ni feebar bi amul ko jàpp ni feebar bi may jàpp ni yow yaa wér waaw jàpp laa rek maanaam jàpp ni toll ni àdduna bi yëpp mënuñoo continuer def feebar bi dafa am ñëpp di moytu ñëpp def effort ñenn ñi liggéeyatul maanaam économie bi di daanu nga ne maanaam dara amul dañ koo créer nii rek concernant ñun Sénégal état bi dañ koy école durant 2 mois te enseignant bi leen fay si benn mois transport bi dem dëkk bi nga xam maanaam transport li muy dugal ci gafa ak réew mi kenn xamul loolu lépp nga arrêté ko dara dootul dem ñu ne maanaam tax nga arrêté ko du dara da nga koo def nii mais feebar amul am ban intérêt la état am pour arrêté maanaam liggéey élèves yi war a jàng arrêté jàngee leen te dara amul te muy fi ñuy xëy wala bêtement ba année bi nar a ñu ay année yoo xam ne dara kon ñooñu peut-être seen niveau foofu la doon mais peut-être tamit état xëy na communication bi def ñenn ñi dañoo jàpp ne xëy na dafa des waroon nañ ko gën a dëgëral leneen mais li man di am daal moom ñëpp war a xam ne lu am la ñëpp mënuñu am lof état même bu doon ay nax ne mën na nax ñëpp te mosu ko dégg borom xam ne feebar bi am maanaam li ci xaw a jaaxal mooy comme corona bi dina la fii la dëkk wala diw sànq mi dëkk ki nga xam ne am na ko mi dëkk Touba wala mi dëkk Dakar ci benn kër loolu daal moo leen xaw leen loolu tax xaaral ngeen. Kalas loolu moom système Sénégal maanaam nit ñi liñ bëgg mooy dañuy bëgg dul baax man boo leen di daal ku feebar fu mu dëkk mas nañoo xam naan Sénégal boo ko laajee question la lay tontoo waaw boo ko laajee question la lay tontoo comme boo ne ko feebar daa am fan la am fu mu dal kër gën la nu mu tudd dañu bëgg laaj ay question yu bëri bëri donc dëgg yàlla xëy na sax léegi moom gars yi ñu ngi leen mais ba ñu doog am état mënul ne diw moo feebar doolu diw kër mu nga nekk diggante fii ak fee population mën nañ koo tàmbalee daw bu affaire yi jaay dafa nit moom mooy loolu yu mel noonu tamit mën naa am système maanaam état la wax nga ko ci biir wax dëgg yàlla neex maanaam feer bi gàcce lu nawet bi loolu daal dëgg la waaw li ngeen jël seen matukaay loolu sax day wane ne comme li nga wax ni nga dëgg rek jomul kenn maanaam feebar booy jomul kenn même boo jàngee histoire ci jamono yi sallallahu alayhi wa sallam am na ay saxaaba yoo xam ne ay feebar moo leen rey mas moo leen rey exemple loolu koy gis même jamono yi suñu tubaab yi ñu ngi dégg fekkul ko mais histoire ñu nekk ni maanaam mbas mi ñëwoon moo xamante ni ñu bëri lañ gaañoo ñu bëri taal yi suñu tubaab lañ gaañoo kon yàlla moom muy indi nag xoolu ci maanaam kii bu baax wala cee nangam da fee nangam da koy teg rek mais enseignant yi moom sax maanaam comme bu fekkee école de dessin mu yóbbu ko année balance bu defee yëpp di xaw a baax ñoom daal. waaw enseignant yi moom boo xam naa maa ngi rek àll bi ñuy waxee ak ñoom saw de saw wala saw surtout ay ziara moo am na ay enseignant yoo xamante ni ñoom pare nañ pour dem jàng man ñoom dañoo ñëw service ñun ñoo xam si ñoom ay conseil ñoom mooy daal ne xëy na tëdd sa kër koor mel ni def leen tëdd di def vraiment weer lay xel ak ay jàng ji ñeen ñi tappale leen ne dafa gis système maanaam foo dem rek am na ay tappale ñoo xam ne tappale la ñuy doon mais ak lu ci mën di am rek li war état bu demee ba gis ni war nañoo mën a dem jàngi gis naa feebar il faut ñu dund moom ndax bu déggee ñu wax ne expert yi ñoom laa daanaka mu ne mën naa dem ba ay mois wala septembre feebar mën naa yàgg kon waruñoo mën a toog rek war nañoo mën a xool nan la ñuy dund ak feebar bi di ko mooy teewul ñu suñu activité kon enseignant yi état moom programme la dëgg pour ñu tàmbali déclaration yi ñoom ñëpp ay dem jàngi ñu continuer ndax année blanche gënalul kenn même ñenn enseignant ñoom leen élèves gënal leen ndax année booy feebar gënalul kenn ci Sénégal boo xoolee ci parents d'élèves sax am na ñu wax ne maanaam bis bu nga jëlee sax
bàyyi seen doom yi jàng ndax bu yàlla doon naan mën na gën a ndaw te magal nekk ils sont là exemple ñu wax loolu. fenn loolu dëgg la am na dëkk yoo xamante ne tey su mel ni Dakar wala yenn liggéey am na parents yoo xam ne bàyyi seen doom yi dem di jàng ci moment yi mais nag lii tax maanaam ñu bàyyi seen doom yi dem jàng il faut état di yenn mesures yoo xam ne ñoom am nañ bët ndax fii tamit nit ñëpp am xel di xalaat bu gisee état jël la mu war a jël comme masque yi wax ko yóbbu affaire gel yi wax ko yóbbu école bi matuwaay yi nga def yëpp école bi def ko ñoom parents yi bu gisee ni matuwaay yi kat yëpp man ñoom nañ bàyyi seen doom yi jàng mais fekkee ni état jël matuwaay yi boobu jotee kenn peut être sa doom am yàlla moom la neex nga téye mu dem mais xale yi nekk classe yi jàng seen parents yi bëgg nañu jàng kon bu gisee lu dal seen xale ñoom nañ bàyyi seen doom jàng en fait état jël mesure yi war a jël wala mesure yi matul ndax ñenn ñi mën nañoo téye seen doom ndax pexe ak moo gën feebar bi la daal tax mu fu njëkk ndax boo xoolee état masque tamit nga xam si wax na ko ñun gisuñu benn yoon maanaam mu jënd ay masque depuis léegi comme jël lu mat 10 millions wala ndax soo xoolee France feebar bi commencé law ñu ngi génne 1 milliard jënd ay masque tey mën nañoo wax ne masque yi nga xam si ñun suñu mbokk téere ñoo ñëw am ñoo xam si dañ kaa xaw a ne wóor teewul bi mën na sa nekk. xam nga système bi moom comme téere yi nee na problème masque dañu di masque maanaam yi téere yi defar xëy na sayte teew yëpp sa mun daal mais teew tane na moo gën bañ a def moo gën def quoi te tamit état jënd na ay masque def na ay masque ndax mairie da ngay gis mairie ñu jënd ay masque matukaay yi ñu ngi seen dëkk ay masque nga demaat yeneen dëkk yi kenn ku ne yaa ngi koy def am na ñoo xam ne ay bons volontaires yoo xam ne ñu ngi jël seen alal di ko def di jënd ci masque jàpp naa état daal li mu war a def di ko defee waat mu ngi ciy góorgóorlu peut-être nag lépp ba baax am na loo xam ne peut-être du ñàkk ñu ko critiquer tamit noonu lay demee daal toujours. am nañu ñëw ci wàllum transport ndax gis nañ transport bi depuis booba léegi mën nañu wax depuis 1 mois kenn demul kenn dikkul te président jëm yéegi yàgg tey est-ce que maanaam mën nga ko organiser même nit ñi ñu dem di dëkk comme première saa mu def ko 5 ans ñu jël ci ay mesures yoo xam ne si maanaam mën na tax ok concernant wàllum transport moom jàpp naa bàyyi ko ni mu mel nii kenn ku ne xam ne nekk nga toog ko yaakaar naa moo gën ndax ñi nekk Dakar am na ay raisons yoo xam ne dañuy prévoir ay ñaar wala ñett mais tey jii bu naree jógee Touba bi dem ca région boobu bàyyi transport bi dem am na ñoo xam ne bu ñu bàyyiwoon transport bi dañuy continuer dañuy jógee fii dem ci yeneen dëkk nit mën na jógee fii yóbbu ko foofu wala nit jógee fii indi ko fii kon transport bi moom pour dëkk région par région yooyu comme ni ko état di bàyyi ko ba ci kanam ba xel gën a dal est-ce que yaakaar naa organisé non pour organiser ko day jafe xam naa tey oto yi borom tey mesures yi état teg nii actuellement sax ñenn ñi respecté wu waaw boo nee bu ñu yeggee dugg oto yi da ngay gis oto yi mën naa def 4 personnes te li ñuy wax ni boo ko jël lu mel noonu respecté wu ba aussi amuñu ay police yu doy yoo xamante ni fu ko nit defee mel nii tamit aussi population tamit amuñu matu ñenn ñi amuñu matu gis ni oto bi kat war a jël li mën matu ñu yaakaar ne xale naa kon moo tax il faut dañuy jéem a xool ni état daal téye transport bi mu dëkk ak dëkk téye ko ci kanam ba xel dina dal man jàpp naa ne loolu idée la xalaat mais nag bu ñu bàyyee nit ñi actuellement nii ñu mën a dem région comme feebar day gën a dem yaa ngi nekk ay cas communautaire yu bëri yi ngay te ñu ngi tëj maanaam nit ñi mënuñoo dem dëkk dëkk kon bu cas communautaire yi bu bàyyee nag nit ñi di dem ak dikk cas communautaire day gën a yokk concernant marché yi tëj ko moment bële moo newoon yoon comme ni état defar mooy li ma ne état day xool ni mesure ni ma jël ni feebar bu moo dégg xamoo ko lu mel ak seen si bëri il faut ma jël ay mesures yu baax a baax mais nag boo jëlee mesure nga dem ba ci kanam nga gis ni maanaam feebar bi xëy na gravité bi ñu jàpp ne noonu lay reyee Europe ni ñu koy reyee nga xëy ñu ne rey nañu 100 personnes dee nañu ay 200 personnes dee nañu 300 personnes dee nañu ñun bañ tàmbalee deux mois yàlla na personne ñaan yàlla mu yemale ko ñu des ni sans problème kon boo xoolee loolu ñu dem dëkk ay marché bu doon nag comme ni ñu dalee bu doon noonu la dalee waa France wala waa Italie seen marché bi dañuy bàyyi ay 19 personnes dee gis am na kenn am na 2 mois 19 personnes dee loolu dañuy continuer seen activité yi daal di passe mën a ñàkk donc dañu marché yi jamono jógee lu waroon la comme ni koy daal def tamit cas communautaire yu bëri marché yi yooyu boo ñu tëj ko ba mën a jël yéen mais nag ñu jiwaat mais tëj gi de tëj boo xam ne mooy kenn ku ne def dama doon def il faut nit ñi di bàyyi xel force nit ñi ñuy sol masque yi gel yi ñu koy laal kenn ku ne di mooy di faral kon daal tëj jiwaat bi tamit
tijji ko mu mel na meloon mais il faut ñu organiser wu marché bi day ñëw maanaam ci wàllu gis jumaa yi ndax gis nañ ne boobu ba léegi Dakar tëjoon wax na sax discours bi démb mais dara mu tijji mais am ay limites yu muy jël est-ce que maanaam tëjoon jumaa yi est-ce que solution la ndax dégg nañ président dëkk bi mu ne mën naa nit bu nekk mu des ay millions. ok loolu mën naa ne xam nga réew mi ak ni muy doxee ak tamit feebar bu ñëw ni ñu koy teerloo moment bi ñuy tëj jumaa yi xam nga jékki-jékki mu tëj jumaa yi waxtaan nañ ci bu dee kër kilifa yi dem nañ ci kër kilifa waxtaan te ci charia wax nañ ni 15 personnes wala 12 personnes mat nañ julli àjjuma ci fekk xëy na gars yi ko maîtriser ñoom ñu gën a maîtriser ñoom Fallou gars yi ñu koy maîtriser ko mais en tout cas kon bu fekkee ne jàpp nañu ne bu dajee foofu ak feebar mën na faa jógee wala lenn saytee te war mën daal kon yaakaar naa ñu toog ba nañ ko mën a tëjee te ndax tëj jumaa yi pour loolu rek mais am na jumaa yi bu tëjuñu ko ñu ngi doon julli normalement mais nag nañ ko defoon mooy arrêté nit ñi fay ñëw ñu wàññi ko même tey jii bu tëjuwaatee rek war nañoo mën a wàññi ña fay ñëw ña fay nekk as ñëw ñu organiser seen biir ba feebar lañ faa comme ñu fexe soriwaay nit ñi doon sàmmante ko ngi gis jumaa yi ñu koy def macha allah soriwaay yooyu ñu respecté ko aussi gel yi masque yi yooyu yëpp ñu continuer di ko def kon jàkk yi yëpp mën nañu ko tijji mais nag ñu organiser ñu koy def ñi nga xam ne xam nañu suñu jàkk yi xam nañu jullee seen kër ak seen njaboot ak yooyu ñu jullee ko yaakaar naa loolu daal kon daal problème ban naa jaamu yàlla nekk rek nga xam ne bari. très bien waaw kon nag wér-gu-yaram moo jiitu ci jaamu yàlla te tey mënoo ñàkk wér yow wéroo dootal jaamu yàlla bi bu wéru tal jaamu te ci corona ko dootal dem dinaa ci defi naa nga loolu doo il faut ñu sàmm suñu wér-gu-yaram pare nag maanaam li ñu yàlla di nga daal def kon daal loolu daal jàpp naa ni du lu compliqué 100% kenn ku ne war ngaa mën a jullee sa kër jàpp nañ ne xëy na ñu dugg fa ñu jël limite bi mu war a jël bi am ay bañ a déborder ñu continuer dugg si noonu ba tere yàlla dégg yàlla bi ñu ngi leen di julli waat na yàlla am na ñoo xam ne président moom day toog naa ma sama rek lu mu def mu def alors day discours démb nag xam nga amul wér waaw def jëw yi en fait discours Macron ak discours Macky daal ñoom ñaar ñu sore la France Sénégal daanaka soreewul en fait gars yi ñu ngi moom ne moom toujours lu Macron wax rek daanaka bu Macron wax jëm ngay déglu Macky Sall la Macron wax moom lay da koy déglu bëree bëri mais tamit man toppandoo Macron wala Macron toppandoo ko daanaka taw ci sens maanaam li may bëgg mooy toujours nañuy jël ay mesures yi nga xam ne suñu réew moom la laaj waaw ñun suñu situation lan la laaj nañ ko def mais bu ñu xool situation yi France ñoom ñu ne ay nangam personne dee nañ ñoom seen situation ak suñu situation boobu pour mesure yi France la jël ak ñu war a jël kon dama am différence pour man mais tamit gis nga mesure yi bu dee mesure bi ñu jël nag bu fekkee ne France ko jëloon tamit te mooy lu baax ñu jël ko ñu respecté da dara ñëw mais tamit pas man ñuy toppandoo France rek mais man daal dafa noonu di xool ne France kii la mën naa def différence def ci def ngay xool situation yooyu lu laaj nga def ko bu fekkee ne situation bi la France ko defoon wala Mali ko defoon wala keneen ko defoon ak ko mën di def tamit yow xoolal situation laaj lay def maanaam li xaw a mel Sénégalais mooy li tax ñu yàqule ci ñaata yi man soo xoolee mën nañoo wax ne Sénégal am na plus de 10 cas yu soog a fin tey loolu yaakaar naa bu leen jëlee bi ndax mu dal mën nañoo wax ne jëlee seen mënukaay ba bi amoon ci corona ba bëri frontière yi daanaka état yu bëri ñu ciy wax da koo yéex a tëj loolu dañ koy ci ànd aussi mais tamit ay frontière tëj ko du noonu da ngay jékki-jékki rek tëj il faut nga dem ba ñàkk sës la am état bu dee tëj frontière bi sës na xam nga amul pexe yi foofu tëj mais du loo xam ni day feebar day am seen rek nga xaar daal di ko ak yeneen yooyu daal du doxe noonu te loolu loo xamante ne day dem ba xam ne lii li war a def la mu mat sëkk la ko def peut-être xaw naa yéex mais am nañu def na ko peut-être yéex nga ñuy balaa mais def na ko mën na bañ a gaaw léegi. instant yii ñu jëm xamul mu mel ndax ñàkk koppar ndax instant bi ñu wax ne kenn liggéey wala boog liggéey bi daan demee léegi wàññi nañu bu baax a baax est-ce que loolu président am na bu dee jël mën a jël ay matukaay jël gestu ci yenn dund yi. en fait li mu koy def jël nit ñi dimbale leen mooy jël alal wala ci alal réew mi loo xam état bi sax alal réew mi la du loo xam ne sax la ko wax alal réew mi la ñoom ñëpp ñoo ko bokk am na ci wàllu am na wàllu kon état bu ko jëlee jëm boppam daal koy jox doomu réew mi war na ko def boo déggee ni ñu ko doxalee
na mu waroon a mel ni wala na mu waroon a mel ni ni ñu ko séddalee doxul daal jàmm parce que ña ca war a jàpp ñu ëpp ñu ca war a jàpp defuñu ko daanaka noonu lay gis ci wàllum dañ cee perte daal dañ cee perte daal waaye luñ gënewu dara daal amul luñ ci gënee laa jàpp peut-être nag ñàkkul ñenn ñoo xam ne ñu jot nañ si normal ñu ñoo xam ne def nañ ko mu war a jotee nga xam naa daal organisation ba mu waroon na am amul en fait ñi ko soxla dëggantaan bu ko jot ci état bi gis nga ndax man ba mu tàmbalee ba léegi tu vois daanaka ñoo mujjee am information ñu ne tàmbalee wu ko si ñëw droit am nañ ko si mais man gisaguma nit ku ne ma jot naa ci yenn man saa léegi ñu ma gis mooy teer bi nga xam ne moom la si mu doon séddale ñu laa gis ñu si jot lépp mën a nekk ne ma jàpp ceeb bi jëm Touba état yi yónni ko jàpp ne war na mën a teel taxaw ci yoon bu taxawee rek ñoom seen coobare te jàpp naa ne lu war a ñëw la jàpp naa ne ñëw na xëy mais peut être gisaguma daal ku ne xam jot naa ci wala koo xamante ni rafetlu na maanaam ñu ko ñi koy séddale est ce que séddale ko nañ ko sax am na ay ceeb plus de 7000 personnes leen garanti est-ce que balaa gàtt loolu mën na fee jeex 7000 chaque jour bi yaakaar naa une semaine 7000 dana jeex boobu ay gaaw yu nekk non moom ñu quarantaine moom yàlla mën na dogal xam nga feebar moom yàlla moo fi mën na ñëw xëy suba ñu dara mbir yàlla mais nag li war état daal moom bañ a bàyyi ni ko jàpp na affaire bi jeex na mesure yi war a jël ñu ko ñu ndax boo xoolee suñu démb nga xam ni Macky président de la République moom mu ngi bàyyi xel ba tey maanaam jàpp ñu feebar daal garaaw bàyyi ñu ci ndax nga xool mesure yi dindi yëpp dafa wàññi ne heure yi waaye yéen ñi ñu di ko wàññi mais teewul heure ñu bàyyi xel dara kon noonu daal lañu waroon defee ñii feebar wala 200 feebar ak lu mën la bu dee kenn sax moo des ci am léegi am na lu mu war a def dañ ko bàyyi xel daal boo leen def toujours daal di bàyyi xel li xaw a jaaxal ni mooy maanaam li si ñu gënoon ci réew mi daf ko oyofal ndax waxoon naa ma sant yi ñii égal la am na ne si day mel ni day jaaxal bopp Sénégal yi. non mesure yi moom ñu bëri leen jaaxal naan bu ñu amee benn cas ñu ngi école yi léegi ñu am ñii cas yi ci wàllu école yi comme tappalekat yi ñeneen ñi tappalekat yi ñoom la ñu naan loolu mënut a nekk bañ a jàngale mais en fait comme li ma la wax rek ñu ne maanaam état xam na ni mesure yi ñu jëloon ak feebar bi ni muy def maanaam tey jii ba mu amee 2 mois France la fa dee ëpp na 10 xam ne ay personnes yu bëri ay mille nangam ña fa dee maanaam kenn mënu laa xam ne même fa amee 2 mois ñu ne am na fi 2 mois 20 personnes sax amaguñ ko kon feebar na muy def fële ak ni muy def fii boobu te boo xoolee ña ñuy rey feebar yi ay mag lañ même ci sax ay mag ñi ma ciy gaañ te mag ñi dañ ñaan day am feebar booy amee ñu fekk boole laa fekk comme boo amee feebar lay xaw a dara mais boo yor feebar te population Sénégal ñi ëpp ñi nekk ay jeunes ay xale kon gratuité bi mën a am fii mën ko bañ a am fii mais taxul tamit ñu war a bàyyi ne ko na jeex na jeex maanaam Afrique ban waxtaan la ñu si corona ak yan jàngat ñu koy jël. ok concernant corona bi ñun ñu tàmbalee suñu bopp dañ cee war a jàngat lu bëree tey jii yaa ngi dégg Touba ñaari hôpital yi moom sax daanañu fees fi ñu doon def nii fees waaw ba maa ngi doon dégg ne jàng ko fañ ne mën na foo état la wax naa foofu lañ jéem a jël yi fi jot a pare ñu dalal si ñenn yi même bi mu amee sax léegi ñu ñëw ci programme pour def ay hôpital daal dañu ko war a kon fi ñu war a njëkk a bàyyi xel mooy ba ko ñëw góorgóorlu ci région yu mag yi ak dëkk yu mag yi ñoom ay hôpital yu mag comme hôpital régional yooyu nga xam ne comme Thiès yi ay hôpital yu mag Touba état am ci hôpital yu mag comme nga xam ne loolu wax xëy na ci dugg ci biir suñu méthode mu ngi gisee yi di dugg mais war nañoo fexe daal dëkk bu mag bu ne ñoom hôpital bu mag boo xam ne te bu fekkoon hôpital bi état doon defar Touba pare na kon problème yi duñ ko am kon dañ am problème suñu denc nit ñi problème naa kon hôpital mën na recevoir lu bëri ci feebar mais nag problème bi ñu am mooy amuñu fi hôpital comme ñu amee Touba ñu mën a nekk yeneen dëkk yoo xamante ni hôpital bu mag bu mën a dalal ñu nekk nii kon Afrique rawatina Sénégal war na gën a jël ay mesures ci wàllu hôpital yi nga xam ne nii feebar yu mel nii wax nga day bett dañu ko ni 2020 dañu am benn feebar bu corona mais dafa bett kon nag dañoo war a jël seen mesures yi ñu war a jël yëpp ba hôpital yi nag am ay médecins yu baax yu mat ñu nekk xam lu ñu ko wutul ñu benn ñu mën a gérer nañ ko war a def aussi concernant marché yi ñu fexe defal ko organiser ko set ndax marché yi bari boo defee daanaka am ñu muy bàyyi am ñu ñuy def naa daanaka da ngay gis marché yi di salte daal nit ñi
yi mel na war a mel ay loolu léegi foofu nag ministre boobu macha allah di ko saluer ci liggéey bi muy def am si lu bëree bëri mais ñu fexe góorgóorlu tamit ba marché yi mel na war a mel mën na war a mel nit ñi saytu ko marché ko paas ñoom fi lañ dëkk ñun ñu fexe organiser ko nit ñi bàyyi yoon wi defal ko maanaam aw fa ñu war a aw nit ñi fexe bañ a jël ay bari di ko sànni foofu maanaam seet ak kettam fa ndax ket bi fa amoon na war a amee kon feebar mën na bañ a garaaw moom noonu na fekk nit ñi respecté wàllu ket bi garaaw kon mesure yi wàllu ket ak aussi yi nga xamante ni moo jëm ci wàllu ay hôpital yooyu état war na ci gën a bàyyi wax xel bu baax a baax ba nga xam ne yu mel nii bu amatee di ko bett dina gën a teel ndax ñëpp la bett mais nag feebar bi bett ñun mais bett bi 100% ñoom ñoom xaar bu baax donte ñëw li sax mooy nekk Sénégal waaye comme que dugg na France yeneen réew yi ëpp doole ci monde bi war nañu seet xel loolu ma jàpp ne mën na nekk Sénégal si ndax bett Sénégal bett ñu bett boobu ndax xaar nañ ko rek xam nga siin la njëkk am te yàlla doon dogalee mu am siin bi amoon nañ suñu doomu réew yoo xam ne woon dañ ko peut être am na bàyyi xel dafay siin la te siin jamono am nañ ay doomu réew yoo xam ne ñu woon siin jamono yooyu mais daal bàyyi woon na xel ñaar am na lu kon bàyyi woon na xel mais en tout cas boo xoolee tamit ci say nit teel a say liggéey bu yàlla def naa ne bu bàyyi woon xel tey mën na gën a garaaw kon ñëlal ko doon 100% ndax gisoon nañu yeneen réew te ñu ngi doon bàyyi xel ni mu amee fee mën naa koy ñëw suñu réew tey moo tax daal bàyyi woon nañu xel nag gisee ma rapport traitement des corps maanaam li nga xam si faaw jël-jël est-ce que mënu koon def ci clinique yaakaar naa ko conscience man moom sama gis-gis mooy képp koo xam ne yàlla dogal na nga faatu ci corona nga dëgg yàlla li gën mooy fa nga faatoo ñu denc la am denc la foofu bu dee foofu dëkk bu mën doon am nañ fa ay imam am na ay imam yu fa nekk bu dee jullit la même bu dee ci mel ni war nañ ko mën a dem toppatoo ko waa commission état bi benn commission foofu ñoo xam ne ku ci faatu ñooy dem defal la ñuy def jullit yëpp denc la foofu ñu denc la foofu ñu denc la fii daanaka soriwul nit li koy jëriñ mooy jëfum ju baax rek bu ko defee nga jekk ci ne daal koy ñaar mais boo xam ne dafa feebar corona nga war ko jël dëkk indi daal dëkk mesure yi mu war coono boobu yow sa problème mu dior yaa ngi bëgg rek dañu xaw a nga bëgg di jëliwaat ay nit ñëw di dencaat daanaka boo ñëwee war a denc nit ñi tamit di ko moytoo ak di ko am ñu bëri daanaka ñu denc ko daal mooy daal boo xam ne corona bi Sénégal yi perte maanaam ci économie du Sénégal est-ce que mën nañu ko daal di jël waaw économie moom ci topp daanu maanaam laal na ñëpp daal mais li mën a daw la li mën a daw la yàlla mën a dogal bi ñu parewaatee ci feebar bi ba mu jeex nii ci kanam ba mu jeex bu ñu liggéeyaatee gëmal li ñu war a def ko daanaka yàlla mën a dogal def daal. yan mesure la war a jël maanaam bu feebar bi jeexee. mesure yi ñu war a jël mooy continuer cet yi ñu gën koo respecté benn fexe defar ay hôpital xanaa la di xew ah fexe nag lépp loo xamante ne réew mi daf koy laaj ci wàllu cet loo xamante ne maanaam xew bu ñëwee ngoor ci mu rek a waajal daanaka daal loolu la ñu ko war a def en fait di jégaluwaat tamit di leen nuyu baax a baax tamit di tuubaat bu baax a baax di rafetlu seen ñëw bi aussi tamit di jégalu kàddu gi ñu wax xool ñu xam ne man ak doomu aadama ci man xam yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatulah. donc ngeen ko xaar ñu jël ay fan su ko am yaakaar ngeen def wàllu sal su leen amee ay laaj jëm ci wàllu diine lu si mel waxtaan ci corona bi ak ci bari bari su leen ko xaar ñu jël